mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV international lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine mooy xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp mu ci biir People TV international gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi abonnez-vous. wut barab beru fa sos ay mbiram yemu fa yor wërsëgam xel mu rëy nag tàmbee woote di nettali rëy bu tey wax ay ngëneel yu mu yor formeeg wilaayaat ne dey sël boo ka yàqaate yorum jabar mbaate ay gàllaat yu ñàng te xor fay wir du sulmaani yoo kay laal ci battuuti ñii أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم inna waliyallah asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax di jiite si nuyoo bi Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké xalifa général des mourides suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko noonu la ñuy nuyoo xalifa sëriñ Modou Fadiama Niang Mouhamadou sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Niang xam ngeen ne ñi ngi ci télé bu mag boobu di People TV di télé international télé askan wi seen émission bu am solo boobu ñuy def chaque altine bu ñëwee lundi si heure bi ñu koy ànd ak borom xam-xam yu mag rawatina kii nekk sunu kanam jot na nga présenté ñëpp xam nañ ko muy al Sëñ Cheikh al imam nekk borom xam-xam bu mag fii si Kër Niang xam ngeen ne lundi gi jàll amoon na nu waxtaan ci lu am solo ci wàllum lasaar loolu lañ bëgg àggale incha allah ginnaaw bu ñu joxee Sëñ Cheikh mu nuyoo ba pare. xam naa ne dañuy njëkkante waxtu wi nu jox sëriñ bi mu nuyoo su noppee nu dugg si point yi ñu war a waxtaanee kon al imaan bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Maxtaar ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen ziar naka noonu te noonu lañuy ndokkalee ñëpp te di leen ziar te jiite ci nuyoo bu Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dafa ko gudd fan ak wér ba lépp lu mu yéene liggéey sam suñu borom taxawu ko ci bam ci am ci lu ko njottoon naka noonu itam noonu lay nuyoo mboolem ñi siiwul ci chaîne bii di People TV international et askan wi ñu ngi nuyu mboolem ku ne ci ku ñuy siiwul ci biir réew ak ci bitim réew yëpp moo xam ñëpp rek ñu leen nuyu te di leen ziara te di leen ndokkeel ci weewu tedd wi ñu ne waaye ci fii ñu daje tey mooy télé People TV incha allahu taala comme niñ ko waxee niñ ko tàmbalee woon alhamdulilah ci bu njëkk ba nañ ko fas yéene wéyale incha allahu taala di ñaan suñu borom defal lépp loo xam ne bëgg nañ ko yëg suñu borom defal na ci njëriñ loolu comme mu wuyu aw turam comme niñ ko alaaji tuddee am alfawaid tawakkal jërëjëf si Batar macha allah jërëjëf si nuyoo bu jotale bu matale boobu xam naa comme émission bi moom ku dégg ni nga ko tuddee xam na lépp njëriñ la alfawaid moom ñëpp xam na ne njëriñ la kon sëriñ bi li njëkk laaj mooy lan mooy xam-xamu adat ndax jàpp naa ne la saa mënu kaa wax taxoo xam-xamu adat kon danoo bëggoon nga andi ay leeral si lan mooy xam-xamu adat. barakallah sëñ Maxtaar waaw bu ñu ko seetee ilmu adat day mi woy ilmu adat baat bi mooy xam-xamu wàññi ci gàttal xam-xamu wàññi mën nañu wax ne nag ku ñuy jàngal ilmu asraar bokk na ca yéen ñi njëkk jàngal mooy ilmu adat ci boppam mooy xam-xamu wàññi mën nañu sax mooy baasin miim moom mooy début bi mooy tàmbali bi ndax moom mooy base bi dinaa ñëw ci li tax muy base bi waaye buñ ko waxee ilmu adat foo ko déggee baatu adat mooy wàññi comme mooy xam-xamu wàññi kon boo ko déggee mooy naka ngay def ba mën a wàññi ñu xam ne lasraar dinañ tuddee ko lasraar ay mbóot la ay takk-takk la yoo xam ni kuñ ko jàngul mënoo koo xam Alxuraan te wax ni wa ahsa kulla shay'in adada lépp suñu borom da ko takk ci ab lim ñu wax itam ni mboolem tur yàlla yi soo bëggee xam dikkar ko ba mu jot seeni njariñ boo ko adatee lam la jox ci lim jàppal ni loolu mooy caabi ja bu dee tur yàlla wu ne ak kër la wala am néeg la caabi ja ubbi foofa mooy adatam ab limam lu mel ni Allah mooy 66 Samad 104
Latif 128 ba nañ ko xamee Jaamiu 114 ak yu baree bari ci lim lu ma doon adat ba mooy tax ñu mën a jot njariñ la benn bi topp mooy itam ayatul Quraan yi itam da ciy ñëw da ciy feeñ bu baax baax mooy njariñu xam ab lim bu ñu ko seetee itam mboolem zikar yëpp itam buñ la joxe ab zikar itam da ngay séen ni dañ naan def ko nangam yoon duñ la ko jox rek bayoon la dina def ko mooy def ko rek def ko dee ko def lu bari dañ lay jox ab lim ni la dee ko def ci lim bi nga xam ne da nga ko ab takk-takk mu am fu yem lim boobu dafa am lu ñu cee jublu waaye nekkul nañ la koy jox noonu rek ndax am na lu mu jàpp ngay dégg sax boo xam ne lu ci ëpp dañ naan nangam lu mu jàpp dee ko wér nangam moo ne ko nangam bi lu mu jàpp wala ñu wax la ne nangam ak nangam dee la wér nangam ak nangam waaye lii la jàpp moo jàpp nangam ak nangam léegi nag loolu ku ko xamoo adat day tax nga réere lu bari boo duggee ba ci biir la saar da tax nga réere lu bari xam ko nag mooy base bi ba tax boo duggee ba ci biir lu bari ngir mu yomb la donc ko mën a xam kon loolu mooy alma adat bu fekkee nag lan mooy adat ak lan la ñu adat ak naka ngay def ba adat li nga ba adat naka nga bëgg a wàññi calculer dañu ni xam naa dinaa ko indi ci jotaay yi di ñëw li ko tàmbali ci xaraf xurufi abajada yi mooy alif ba jiim daal waxuma alif ba taa saa waaye alif ba jiim daal ha waaw zaay xaa too yaa ba ca za ghayin shiin dañuy wax ni xaraf yooyu araf bu ci nekk dafa am lu mu jàpp ci ab lim ci numéro yi araf bu ne dafa am lu mu jàpp ci numéro yi mën naa ci indi tuuti bu fekkee dañ naan alif mooy jàpp benn mooy un baa mooy deux jiim mooy ñett daal mooy ñeent ha mooy juróom waaw mooy juróom benn zaay mooy juróom ñaar xaa juróom ñett too juróom ñeent yaa fukk kaaf mu ñëw 20 laam 30 noonu lay dem ba keroog ni mu jeex ba ci zoora yi Chine mu jàpp lépp ci ay araf nga xam ne benn bu ci nekk ba 1000 araf bu nekk am na lu mu jàpp su ko defee nag soo jàngee ba araf yooyu nga xam benn bu ci nekk li muy tekki ci ab lim da ngay gis ni kon mooy tax nga mën a wàññi lépp loo bëgg a wàññi lépp loo bëgg a xam ab limam ci nga koy mën a xamee ñaar itam day gis ni sëriñ bi itam da ngay gis ni da xaar jëfandikoo lu bari ci ay téeram da ngay dégg muy wax wa adadu rusuli jiimun summa yaa baadahuma mahmalu sinin fa yaa da nga gis loolu kon da ngay gis ni kon dafa yittewoo woon xaraf yooyu mooy baax limu bu yonent yi kat 313 waaye jiimun mooy ñett la summa yaa topp fukk mooy fukk ak ñett muy fukk ak ñett nga mahmalu si mooy siin su wow mooy 300 muy 313 da ngay gis mu di ko indi lu bare bare ci téeréem yi di ko leeral léegi way wi noonu la koy tëggee su bëggee indi ab lim ci araf yi lay sukkandiku nga xam ne yow mi ñuy firi dañ naan la araf bi mooy firi naa araf bi mooy firi mooy da ngay ba mu koy melal ci ñaata téere lañu wàcce ci yonent yi sax ñaata téere lañu wàcce da ngay gis mooy yaa wala mu ne laamun ala xilli wala nuunun ala shita yooyu da ngay gis ni mu di ko kii kon da ngay gis kon ak wéram rek ma ne su ko delluwaat ci mara jaax ci sëriñ bi nga gis ni kon lu wér la wéru itam mooy lasaraat itam dañ koo tabax ci kaw araf yooyu nga xam seeni lim ba noppi itam mën a lépp lu ñuy jox ab ci ab lim turu nit bokk na ci liy tax nga mën a nga njariñam ndax mooy tax nga xam xaatim mënoo ko def mukk lu da nga xam adat ba mu wér mënoo lis ci seetal nit tam seetal nit mënoo ko seetal ci seetu digganteem ak nit te xamoo adat bi ñu adatee benn bi sax itam mënoo xoolal nit ab tabiaam te xamoo adat mënoo génne turu rawxaan ci nit te xamoo adat mënoo génne ab talsam xam ab limam wala tëgg ab talsam te xamoo adat dégg nga su ko defee mënoo xam njariñu tur yàlla ci ban lim moo gën bokk na ci lay tax nga xam ko mooy nga xam adat comme adat mën nañ ñi moom mooy bu ñu nee rasa am na ruux goo xam ne moo ni ci biiram mooy jëmmi adat mënu caa ñàkk boo xam ne koo xam ne sax day dajee comme li ñuy wooyee way ndara yi ko yooyu ngi dégg mooy comme secret mag ñi
sax da nga bi nit mën na ca daje bari ak xam ko am ko waaye am na ci lu bari loo xam ne du xam nu mu koy jëfandikoo ndax da ngay dégg ñu loo xam ne da ngay bind nangam limum nangam bindal latifu ab limam luy ab limam nooy def ba xam ab limam dégg ko bindal bindal ayatu kursi waaye bind ko limu allah xamoo luy limu allah ndax faa nga jàngalal kon ilmu adad daal suñ ko waxee moom ci biir lépp lay dugg ci biir day laal ci fànn yi yu ci baree bare da ngay gis di faaw rek adad mënu caa ñàkk mooy itam dafa am ñaari wàll wala ñett ci partie boo dugg ci biir partie lasraar yi fenn fu ci adad am na lu mu fay taxawee am foo xam yoonam du ci nekk waaye am na foo xam moom mooy base bi moom lay doon nit nga xamee ni bu ñu ne nit ki nooy def ba xam ab tabi'am kon faaw nga xam ab adadam soo xamee adad ba noppi nag ci ngay doog a dugg nag ca biir turwa sukkandiku ci adad yooyu nga xam numéro ba man koo génne am na ci seet yoo xam sax ci adad lañ ko tënk mooy xisbuha ak tawdajun googu wax wala ñeen ñi ko woy abahzahun tawdajun mooy xaraf yi nga xam ni ñaar araf yi moo gën ci nangam ci ab kuy seet sëy wala nangam yooyu dana ci ñëw xam naa dama ci bañ a dugg waaye adad daal yii la composé ci biir te itam loolu am na solo xam naa kon ni nga ko yaatalee rek noonu la demee xam naa danañ jiga xam naa danañ ci gën a yaatal ndax danaa xaw a njëkkanteeg temps bi waaye li nga ci wax kon li ñu si déggee mooy sëriñ lasraar bu nekk war naa mën a xadat xam-xamu wàññi waaw loolu dañ koy charte ci moom sax ndax léeg-léeg nga jéggi ab adat mën naa lor nit ki waaw mën naa lor nit ki bu dee ab xarim la nga jéggi ab adat mën na koo lor dégg nga su ko defee nag su ko defee ab lim xam adat dafay baax kon bu nga bëgg a dimbali nit bëgg koo faj wala nga bëgg koo di génne ci coono yim nekk sukkandiku ci lasraar sunu boroom def ca ab dogalam ndax moom mooy dogal lépp incha allah waaye nga teg ko ci xam ko dañ koy charte ci ki xam ki képp ko bëgg a dimbali faaw rek da ngay faaw da moom mënu caa ñàkk daal faaw rek da nga ko war a xam kon daal si ni ñu déggee mooy xam-xamu adat mënta ñàkk ci sëriñ bi lasraar waaw il faut mu jàng ko ba mokkal ba xam ko waaw xam-xam bu ni mokkal lay doon waaw moom dañ koy nekkee mokkal tam ndax mokkal lay doon waaw lu ñuy mokkal léegi sax ñu jekk-jekk wax la tur rek nga sóonu fi nga sóonu rek sigg xam ñaata la waaw te fi nga sóonu mën ngaa sóonu fi nga sóonu xam ñaata la fa nga toog nga jekk-jekk génn fa tabi'a baag lépp nga xam ne turu yàlla bu nekk jàpp na ab limam ab lim xam na turu yàlla bu la tuddal rek waaw kay da nga xam lim da nga xam ab lim ba benn nga miin ko waaw comme si ma jekk-jekk ne la tef ñaata na nga ne ma 129 allahu nangam nga ne 66 waaw benn boo miinut ba xam ko itam boo toogee tuuti boo jëfandikoo sama xel da ngay mën a xam turi lu mu taxawee léegi li may laajaan foofu mooy ndax xam-xam boobu dafa am ñu koy jàngal spécial wala ku bëggoon nu jàngal la ko waaw da nga ñëw nu si ku mel ni si imam mu jàngal la ko wala dafa am téere yu ñu si def pour loolu rek waaw xam nga xam-xam boobu boo xoolee ñu koy jàngal ñi ci ëpp dañ koy jàngale ngir lasraar bu ñu lay jàngal lasraar moom lañ lay njëkk a jàngal nga maîtriser ko xam ko bu baax a baax dégg ko su ko defee nag li tax ku ko bëgg a jàng faaw am na ñoo xam ne dañ koy jàng moom kese lañuy jàng dem man caa sukkandiku parce que loo ci xam rek da nga am yoo xam ni da nga ko ci mën a jëriñoo à cause de moom waaye nag loo koy gën a xam di gën a dugg ca biir di ko mën a gën a jëriñoo lu mel ni misaan xuruf fi ne misaan xuruf loolu meneen mbir la fi ne ndax misaan xuruf danaa ci dikk ci biir mun gën a leer waaye meneen mbir la ci biir araf yi léegi waaye loolu li ma ci wax mooy ku ko bëgg a jàng moom faaw da ngay dem ci ku xam lasraar mu xamal la ko waaw boo amee téere bi itam mën nga boo yeewoo tuuti ci làkk arab mën ngaa xam téere ba mën ngaa xam takkino waaye am na ci loo xam ne faaw ku ko jàng ba xam ko ñu xamal ko xamin wu leer moo la koy mën a leeral waaye comme ni nga xamee téere yi ñu bind ci téere fiq yi ñu bind ci wolof rek faaw man koy lii di dem waaye faaw day laaj koo xam ne xam na léegi doguma la xam-xam boobu bu manqué ci sëriñ mi ñaan lan la ko mën a jural lim ko mën a jural bari na mën na ko jural ñett loraanga bu ko manqué mën naa lor ki muy ñaanal dégg ko mën naa lor boppam mën naa lor jaww ji ni muy loree jaww ji loolu ci côté xaatim la loolu dinaa ci dikk ni muy loree boppam mooy
moom ci boppam bu dammee ab xaatim moom ci boppam. am na lu ko cay fekk mën na koo tëj moom ci boppam. waaw benn topp mooy ki nga ko jox itam bu xaatim ba dammee da koy tëj. dégg nga ko limba bu ëppee maanaam la nga doon wér wala li ñu limba bu ëppee mën naa yeex. pour nga jot ci. soo ci jot itam soo maanaam su àggut ca limba itam bu ca manqué itam moom itam mën naa yeex. mën na laa lor nag sa digganteeg sax rawaxaan mën naa sa digganteeg rawaxaan mu lor la ci à cause de lim booba ndax lim rawaxaan am ñi lim boo xam man koy woo. ci lim booba lim ba ëpp rek mu mel ne tàgg wu manqué. te du ko neex léegi nag ay mbir la yu bari yu nekk ci biir. waaye faw rek. waaw nga xam ko moo lay dimbali ci nga may dimbali ndax da nga ciy lor nit ki lor sa bopp lor ci ñeneen. dëgg la waaw mën nga si lor lu bari bari. jërëjëf loolu rek lay jur moom. jërëjëf ñàkk koo xam loolu rek lay indi. jërëjëf Serigne Cheikh Sarr imam ko xam macha allah ci xam-xam bi. matale na jot na. li nga fi leeral lépp leer na. xam naa ñi leen fàttali ñi ngi ànd ak télé bu mag bi télé international télé askan wi. People TV. seen émission Al Fawa'id. ba tey Serigne Cheikh xam naa dañuy ñëw deuxième point bi. ndax li nga indi ci xam-xamu adat moom macha allah. waaye xam naa danañ ci ñëwaat ci yeneen jamono. ginnaaw ñi ngi yow moom incha allah lépp lu bëgg xam la saar rek. na nga ko jàpp ci heure bi ak ci télé bu mag bi. ak ci waxtu wi ak ci émission bi Al Fawa'id. kon su ko defee xam naa. imaam la ñu joxaan mooy. xaatim. ndax jàpp naa ne. li na waxtaanee léegi. boo ko mënee moom xaatim dañ la yomb. léegi yan façon xaatim moo am. waaw d'abord xaatim ci moom. lan mooy xaatim sax avant tout. waaw lan mooy xaatim waaw. xaatim mbir la mu doy waar. mbir la moo xam ne dañ ci saaboo di ca ñaan yàlla. di ca xëcc dara waaye di ko ca jañ dara. ak itam di ca faj dara. mbir la itam mu doy waar moo xam ni te itam du benn itam ay xeet yu bari la. bari na ay xaatim yu baree bare waaye ni ma ko waxee woon ay xaatim moom ay mbir la ab lu ñuy dagg la mu nekk ay karo maam ay kër nekk jadwal ab tableau lay doon tableau yooyu ñu dugal ci ay numéro waaye nag du caagay numéro yooya day jékki-jékki rek di dugal ay numéro waaw di dugal di bind rek di dem du caagay itam numéro bu la neex itam ngay dugal du caagay itam adat bu la neex itam nga ci dugal dafa am yoon woo koy jaare xaatim bu nekk am na yoon boppam am nañ ay tur itam bëri nañ xaatim bëri nañ ay tur mën naa ci ay am na tur yu bëree bëri xaatim yi am ci àdduna moom bëri na man sax xaw ma yëpp ndax ngir bëri guñ bëri waaw waaye xaatim moom bu ñu ko waxee lu ñuy ñoddee dara la ak di ca xëcc dara léegi nag moom xaatim moomu li tax mu am li tax ñoo ko leeral mooy ñu bëree bëri ci ñuy ñaan dañ ciy lore am ñoo xam dañ ciy loroo ñoom seen bopp te ñàkk koo xam a tax xaatim lu ñuy dagg la def cay numéro ca biir waaye dafa am yoon bu ñuy jaare te itam lu wér la itam te itam lu gaaw la itam ndax maa ngi dañ naa def suñ daan def dara di ca ñaan yàlla bu nekkee lu ñu war a lu ñu soxla ci diir bu gàtt dañ koy dagg ci xaatim sëñ Cheikh dëgguma la léegi xam naa ñu ngi njëkkante waxtu wi ndax technicien ñu ngi signalé ne 4 minutes moo dese léegi dana bëgg xam nga ni tur yenn tur si turi xaatim waaw xawaatim yi ci bëgg indi comme ni mu fi mu tàmbalee mooy musallas mooy ñettal xaatim boo xam ni juróom-ñeenti kër lay am musallas moom am na juróom-ñeenti duggin yu bokkut comme ni ñu ko xamee kursi yu xut bu xalam lawx naari yi turaab yi hawa yi maa yi juróom-ñeenti duggin am na ko am na xaatim itam daxmus ba pare moom itam musallas la waaye bokkut ak musallas kursi yi wala xasaar yi moom musallas la waaye daxmus lañ koy wooyee dafa am baytu xaal ci digg bi maanaam digg bi dara du fa ne daxmus am benn xaal bu ñuy wax iskandar itam digg bi du am dara waaye ba tey bokkuñ duggin dégg ko am na xaatim itam murabba itam mooy loo xam ni ñeent lay doon murabba itam ñëpp bëri na ay xeet comme am na itam mu xammas mooy loo xam ni dañ koy juróomal am musabba xaatim bi bëri nañ dañuy dem léegi nag ci biir yooyu itam benn bu ci nekk seen biir ñoom itam amaan nañ yeneen tur su mel ni murabba boo ci demee dana am na beneen jadwal xaatimu jadwal murabba am na danaa ko indi loolu ci biir ci la bokk
am na ci leneen loo xam mooy nga ne muy murabba nga lu mel ni rakkid xakim rafadun wadud moom itam ci biir ci murabba la waaye ba tey bokk rek murabba bi yi ñu xam benn xeet murabba la aman na benn murabba sax bokk ak yi ñu xam. jërëjëf waaye li ma ci bëgg wax mooy ba bëri nañ ay am solo moom xëyul ci benn émission bi ci ñaari émission waaye nañ ñu xaaral ci télémat bi ci émission bi rek alfawaay bi ko defee ñëpp bàyyi ci xel kon ko defee xam naa si jar da ngay indi tànk yi da ngay indi kàddu tàggoo rek ko defee ñu daal di mën a ñaanal ñu ko incha allah li ñu ko waxoon ci njëlbeen bi lépp lu ñu ci wax tamit suñu borom lu ñu ci jëm tam suñu ñàkk xam-xam la suñu façon la ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala njëriñ li ci jublu tasaare ko ci nit ñi loolu mën cee yeewu ci lu bare bari suñu moom jot nañu njëriñ yooyu émission bu ñu ak ñu koy defoo ak mboolem koo xam ñu koy suivre waaw dafa jàpp naa ne bu ñu suivre lu bare bari ci bindal la ci jublu jublu ci dara gind xamal nit ñi ndax bu ñu xamee dañu xam fu cay teg seen tànk ñu caa ñoom kenn war a waaye dañu jublu mooy xamal ko xamutoon ndax benn xam ko moom moo gën a réer asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf kon sant bu baax di sant ñu ne si ginnaaw technicien yi ñu nuyu directeur Serigne Sall moom ci borom télé bi télé askan wi télé de international ñëpp di ko seetaan ñoo leen amal tey émission bi am ngeen def ko waxee ànd nañ ceeg Cheikh Sarr Cheikh Bassar mën nañ kaa wooye noonu nga xam naa ñu ngi tàggatoo ba ñoom yàlla na yàlla fekk ko lépp lu ñu wax mu dëng xam ñàkk mat doomu aadama lépp lu ci suñu borom moo ko dogal ñu ngi sant ñëpp technicien yi bàyyi moo la ñu boobu kenn yàlla na yàlla dool taxaw jërë ngeen jëf ba beneen émission incha allah wut barab beru fa sos ay mbiram yemu fa yor wërsëgam xel mu rëy nag tàmbalee woote di nettali xëybu tey wax ay ngëneel yu mu yor formeeg wilaayaat ne dey sël boo ka yàqaate yorum jabar mbaate ay gàllaat yu ñàng te xor fay wird sulmaani yoo kay laal ci battuuti mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV international lépp loo xam ne bu ngeen ko xam seen wàllum diine mooy xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp mu ci biir People TV international gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi abonnez-vous.